lii ci boppam dafa rafetul. waa Xavi temps yi lan la. non Lewandowski dafa bëgg jigéen tellement léegi xeeb nañu tuuti ñi mi ngi ci jeeg. mais Xavi li nga wax rafetul de. Xavi dama laa ruus. moom tax nag ma wax li ma gis barki dem. waa loo gis waxal. man ak moom ñoo nekkandoo woon kër ma jigéen. mais Xavi nëbb nga ñu sa bopp de. xaawi katu sutura moom du jóg ci gàcce nga may saf pombiteer buñ baxal. lii est-ce que réel la. mais sa waay foo ne nga waa réel de. xanaa gisoo autoroute bi nekk sama déggu bopp bi tey ma rey réel laa ko tuddee. ah Père Ancelotti li mu wax daf laa jaaxal. gis nga boos bi ma am moo ma mayul may tontu ñenn ñi ñu may saf lay taayu gune. mais Père Ancelotti da ngay màgg di gën a naqari deret de en militant. da ngeen di wax de dara laa ci déggul je vous entends très faiblement. non Père Ancelotti booy bii moom daf laa yem. waa Militao Sipiri maa bañ ko ñàkk fayda waay. waa football bi léegi xanaa basket la. neer instant bi problème am na de. déggoo mani la Bayern na sans man mu ngi mel ni jën bu amul roof. déet Müller dañ cee gis sa bopp. dafay kàcc xeesalam bu maasewul bii. mbir mi leeragul de tuxal affaire bi Müller la wala neer. dangaa bëgg ma wax nekk seytaane xanaa. yow kay nekk nga seytaane ba pare waxal rek. ñoom ñëpp dañuy soos affaire bi man la fii para pàcc.